waaw ñi ngi jégalu nag bu baax a baax ci ndog-ndog boobu nga xam ni sànq daf ñoo daboon ndax problème technique la woon tuuti rek mais yàlla def na réglé nañ ko ci jàmm yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon topp à travers Khombole Link ci Facebook ak YouTube ñu ngi leen di invité waat ngeen reprendre encore l'émission Cëslaay ak Serigne Assane Salam Pouy ni ñu ko waxee thème bi nag tey ci lasara la mais sëñ bi sànq man ak yow ñi ngi toll woon ci wàllum rawxaan ndax ngay wax nit ki boo ko bëggee maanaam ñaanal da ngay xam bisam mu judd weer bi at mi ak turam ak turu yaayam su ma juum tey nit ki boo bëggee xam rawaanam tey sëñ bi nan ngay def. waaw loolu lépp xeetu xol la rek ndax nit ki moom mënoo xam mbiram mukk wala nga bëgg a liggéey si mbirum mukk xamoo rawxaanam rawxaan bi it mënoo koo xam te xamoo it turam waaye mënoo xamoo waxtu mu judd très bien. wala boog bis bi mu judd boo si am rek si yooyu pour nga xam rawxaanam bu dee ko xam ni ngay def nga di nga mën a am rawxaan la très bien. rawxaan it lu ñuy jàpp la ba nit ki sañ koo defloo si baatin wala sañ koo bàyyiloo comme ni ngay noobi nit ki ba nga xam ne loolu bëgg si moom mu defal la ko léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni loolu la sakku si yow rek nga defal leen ko dañuy dem da nga naa waa kii lu tax ma defal ko nangam sax loolu mooy dëgg ku la jàpp kon jàpp moom lu am la di si rawxaan lañ koy jaare waaw moom arab di wax bidiw léegi nag rawxaan yi dafa am avant rawxaan yi dafa am buróoj yi buróoj yi waaw loolu mooy ko boo ko doon tekki maanaam ci wàllum wolof tey. nit ki dafa bidiw moom la ne xamar utaarit zuhratu shamsu mariix mustariix zuwaal léegi nag benn bu si nag dafay capté yow si nit ki yow kan nga comme sëñ Seex bu ma xamoon rek si juróom-ñaar yi kan ban nga si dana la mën a décrire sa àdduna nu muy demee waaw di nga am di nga ñàkk ndax feebar dina la yokk da nga am ay soxna da nga am njaboot ndax da ngay feebar yu bëri lu lay faj boo feebaree sa rax na nga am foofu lay tàmbalee. ah d'accord. léegi nag boo xamee loolu nag xamal rawxaanam ndax rawxaan day doon ngelaw mbaa mu doon ndox mbaa mu doon suuf mbaa mu doon sawara mooy ñett yooyu mais nag ñu bëri dañoo jàpp rawaan comme ay affaire rab bu la topp la ak yooyu rawaan lañ koy def. rawxaan waaw day benn vidéo lay doon boo xam ne si nit ki lay nekk day ànd ak moom si waxtu woo mu juddu bés ba mu juddu day ànd ak moom am na sax si borom xam-xam yoo xamante ni sa weeru lañ ko am si weer wi comme boo juddee février ñu ne la sa février nag poisson nga nagam boo février wala mars ñu ne poisson nga nangam comme yooyu ba décembre lépp dafay xajut waaye rawxaan si gàttal ni mu gën a gàtte rek mooy buntu nit ki nga xam ne fi nga mën a jaar pour mën a xam si moom dara waaye boo bëggee liggéey faaw da ngay jëlewaat rawxaan bi foofu nga mën a liggéey très bien pour mën a liggéey si moom très bien ndax tey xam-xam bi nga xam ni yaa ngi koy décortiquer di ko leeral nii yaa ngi ciy séq ak ay ñoo xam te ni ay kilifa la. waaw. maa ngi siy jëflante kilifa bu nekk. jarul tudd waaw mais pour nga wax ko rek waaw duñ ko def. waaye yàlla dogal na kilifa yi ngang sax si réew mi. am na ñun siy jëflante. waaw mais man xam naa ci dara mais dama bëgg nga gën ma leeralal ndax ci ban wàll ngay jëfandikoo ci wàllum politique wala ci wàllum social wala ci wàllum aar seen bopp la wala ci ban wàll ngay jëfandikoo ñoom. xamoo ñun bu dee suñu liggéey. ñuy liggéey kilifa yi. dafa am ñoo xam ne dañu ñëw dénk daan ak seen bopp. lépp lu war si ñoom ak ci seenu njaboot dañ la ko dénk nga xam ne yow bu dee da ngaa nelaw ba dara det la sax sagante lay doon daanaka da nga leen a tooñ ndax ñoom it dañuy warloo yow chaque weer ñu yëkkati dara jox la. macha allah. da la jox booy essence. bu sa oto paane nu defar. boo amul oto nu wutal la oto. boo bëggee dugg nu wutal la foo jëm. boo bëgg soxlaa liggéey xalwatu pour laaxatu. nu wutal la foo mën a nekk laaxatu liggéey sa xalwatu. ndax mos ngaa génn ab kilifa ànd ak yow woola nga génn ci génn bitim réew dem defal ko xalwa ñëwaat. ah dem naa bitim réew ay yoon. dem naa Dubaï ñaar. dem naa Chine. dem naa fële waay. Nigéria. dem naa Coupe d'Afrique yi fi mu mujj amee si réew yu naar yi. Qatar. dem naa Qatar. si réew yu Afrique yi daanaka ñu si demul bëri. waaw
bu yàggul rek laa jógee Guinée gii doon fa liggéey xalwatu. te lépp it kilifa la boo xam te da ngay toog mu woo la. mooy ay kilifa yi politiciens yu mag sax noo fa doon yóbbu. benn yoon laa mos a tukki. liggéey xalwatu te kooku nekkul ab politicien. ab commerçant la buy jaay sama xarit la benn yoon la mos a am waaye des yëpp daanaka ay politicien la. waaw ñoom moom daanaka noo gën a bëgg ñaan. sooy dugg xalwa dina métti ci yow. waaw xalwa nag nekkul lu yomb. wax dëgg yàlla ndax sart ya loo mënta ñàkk la sa jiitu mooy bu dee dama lay dugal xalwa faw danaa gën a saraxu xaru benn melo ba pare ak sa war yëpp na ngay liggéey rek ndax bu dee juróom-ñaari fan laay liggéey xalwa yi gën a juróom-ñaari fan yi dama koy woor. da koy woor. waaw très important. ñaari bet mooy kurus laay liggéey. wala si lu mu mën a liggéey rek. dafa am waxtu. ndax xalwatu boo koy dégg nit ki boo déggee ne dafa am biddiw. biddiw bi dafa am bés bu nekk si waxtu wu muy dox. léegi nag waxtu woowu moo xam guddi la moo xam bëccëg la ndax bu dee buróoj bi dana gën ñaari yoon si bés bi dana gën si bëccëg gi dana gën si guddi gi ñaari yëpp dama ko war a dakk ngir liggéeyal la si turu yàlla bi nga xam ne moom laa la liggéey dugal xalwa am na nag yu muy àndal yu ko accompagner. am na it ñàkk yu ko gunge ay càngat ak nangam yoo xam ne da nga koy liggéey si biir xalwati waaye la si ëpp solo daal liggéey course lay doon boo xamante ni roosee mooy dara ñaari bay mooy balaa ngaa gën da nga war a am firnde ne li nga doon ñaan su borom nangul la sa liggéey. mais loolu tey boo nit li ngay sàkku di ko ñaan ci xalwa yi suy génn da nga koy gis ni wala day wax ak yow. waaw xam nga léegi xalwa sax gën naa yomb léegi loolu ndax xam-xam dafa gën a yaatu man yor naa léegi loo xam ne siru boo xam ne boo ma la war a liggéeyal xalwa mu war a nangu bu ma ko defee balaa maa liggéey xalwa dinaa xam li ma lay liggéeyal danaa xam ndax dana nangu danaa xam ban délai lay nangu moo tax léegi gën naa sa yaatu ndax bu njëkk da nga daan daj ay coono yoo xam ne pour li nga bëgg nga am ko rek da nga seen gàlloo coono yoo xam ne boo gënee yow da ngay daanaka da ngay doon xottu nit da ngay oyof. waaw waaye léegi gën naa yomb nag ndax gën nga maa liggéey xaltu juróom-ñaari fan juróom-ñaari fan. léegi ñetti fan rek wala benn fan lay liggéey. nga liggéey xalwa te di nga li ngay sàkku di suñu borom na la ko yem. dama koy am ah kon nag internet yi nga xam ne ñuy sànn di wax ni Serigne Assane Salam mi ngi nii Pouye dëkk fii ci Touba Toul nekk mbokku taalibe képp koo xamante ne rek yaa ngi sànn émission bi am nga loo xamante ni soxla nga ko ci kanam tuuti dinañ joxe numéro téléphone bi nga xam ne ci lañ ko mën a jote joxaale numéro téléphone xombo link pour képp koo xamante ni soxla nga ko rek mën ngay jaar ci moom su ko defee ngeen waxtaan yéen jigéen ñi nga xam ne da ngeen di bëgg borom kër wax na ci lu leer nee na ñaan gi gën a yomb ci loolu moom mi ngi ak moom dinaa ñëw ci góor ñi nga xam ne dañoo bëgg liggéey mais laataa loolu sëñ bi dama gis nga teg sa téere bi ma bëggoon a xam téere bi lan la ndax yaa ngi koy xool rek dama xam nag lu tax. waaw téere bi de teewul téere la rek mu ma liggéey. waaw ngir yombal la sama bopp li ma bëgg a wax rek. ndax waaye nag lépp dama ko ci sukkandiku si ay téere rek. ngir li nekk sa bopp yëpp. ba ngay bëgg a wax dara sax leneen ñëw sa bopp. ndax bëri gu mu bëri. waaye téere la boo xam ne dama siy sukkandiku ngir yu bëri yu may bëgg a wax rek. damay jàkkaarloo ak moom pour mën ko mën a xam. lu tax jaaro bii nii waxoo ci bi nga takk sa loxo bi waaw ma bëggoon a xam tey jaaro bi sabab bi ak nan nga ko liggéeyee ak lan moo ne ci biir. waaw jaaro yi nag. ku si bëgg rek. mën naa am. dañu koy liggéey. bii nag foqet la. foqet moom la ñuy wax foqet. foqet mooy looy xëccoo ndoog nit ñi rek. yaa ko si yow la gën a yegg. li ëpp si nit ñi bu doon téeméer la ngay xëccoo ak ñoom nga am ko. maanaam bu doon 100 la ne naa ne am 100% pour jël ko. jël ko boo bëgg léegi nan nga mën a def. waaw da nga ñuy woo rek. boo nu wooyee nu wax la ni mu ne ndax nekkul nag lu metti jaaro yi dafa am yu metti am yu yem bu dee comme xeet bii ma takk moom. ndax dëgg yàlla méttiwul. ndax njëg li matul sax 30 000. jaaro bi waaw matul 30 000. waaye nag am na ay xeetam yu may liggéey. yoo xam ne am or lañ koy liggéey am na yoo xam ne xaalis la moo ëpp yi am na yeneen liggéey yoo xamante ni jaaro yi dem na ba 200 000 francs. 200 waaw 200 000 francs. 200 000 waaye bu dee bii may liggéey moom 28 000 laa ko liggéey. bii ma takk nii 28 000. waaw moom laa mooy limu Touba. waaw ah. waaw seeru moom bii moom moo gën a yem si ñaar. léegi nag li nga takk ci sa dënn bi ndax damay gis kilifa yu bari surtout ñi yëngu ci wàllum ñaan xam naa bul jàppee ni nag question yi dan la yàpp mais dañuy laaj parce que tey dama gis ni seetu da cee nekk te seetu te wàllum jinne la ndax da nga am ay bagages. waaw ay bagages moom. ku koy ñaan te amoo ko. waaw maanaam ñett ak si topp. al ko mbaa faatu. waaw maanaam foog nga yor ay bagages moom. ñaari ba mais foog nga gën a góorgóorlu ci sa bopp ci sel. ak ut xam-xam noo ko mën a ndax xam-xam lu doy. lii ma tàkk ay téere yu bëri lu ñu may tàkk. damaa indi bii rek tey waaye ay téere yu bëri lu ñu may tàkk yu wute.
am na yu am seetu am yu am seetu. très bien waaye yës yëpp nag xam suñu xaaf la. xam suñu xaaf nag mag ñi xam nañ ko. xam suñu xaaf la bu ànd ak xaatimam ja. loolu nag dañuy wax ne boo ko takkee fa accident. doo accident. waaw nit du la bett gaañ la. doo dagg booy xeex. boo meree doo dagg. boo tukkee di nga ñib si jàmm doo faatuwaal. ak yasa aju kasa aju kasa aju. kaaraange rek goo xamante ni demul nag si buñ la liggéeyee du jàpp demul foofu. waaye kaaraange gi li si bëri si diggante nit ñi. ay lor-lor ay noon ak yàqu-yàqu wala nga doon dem xare mag ñi buñ la dem xare bu njëkk moom lañ daan sakko pour ut ko ndax boo ko takkee foo mooy dem na nga daal di ñib si. macha allah loolu moom moo si am moom. macha allah waaw mais sëñ bi ñun dañoo bëggoon idée bi mi ngi ma dikkee léegi nag mais du ma borom kër gi mais bokk naa ci néeg bi dañoo bëggoon ndax chaque 15 jours duñ la mën a invité fii ngay ñëw ñuy waxtaan ci wàllu xam-xam ñu doog a eggle émission bi. ndax damay déglu yaa ngi wax xam-xam yaa ngi wax loo maîtriser loo xam. waaw loolu nag daanaka booy xool nag dëgg-dëgg pour nga wax xam-xam sax loolu bombul. daanaka da ngay jug fii daanaka li muy jëriñ nit ñi lu bëri. waaye loolu bu amee dana tax da nga mën a jël par ponk. du boobaa sax dina mën a am benn tableau boo xam ne fu ñu egg rek danaa mën a leeral bu ma amee lu ma bëgg a mayee sax danaa ko mën a bind ñëpp jàkkaarloog moom. ma ne lii ko def nangam ak nangam ak nangam ni ko am ndax am naa yéene jooju. ndax daanaa ko tam li dana ko def ay vidéo di ko tas si réseaux sociaux yi. daan maye ay sarax. waaye loolu buñ ko kii yëpp incha allah taala mën naa nekk lu mën a nekk la. dana la ko nangu. li tax ñuy wax loolu mooy sunu plateforme yëpp ñu ngi lay ci suivre ak Instagram TikTok YouTube Facebook te yooyu yëpp boo ko defee incha allah ci kanam dinañ ko dugal suñu plateforme yi dina la jariñ mais dina jariñ aussi ñun suñu plateforme yi. di la jaajëfal bu baax di wax ni képp koo xam te ni bëgg nga jokkoo ak Serigne Assane Salam Pouye mën nga ko woo ci numéro téléphone bii ñuy bëgg a joxe su ko defee man dinaa joxe benn moom mu joxe benn mooy 78 139 03 03. 78 139 03 03 ku bëgg ci jaaro yi nee na jaaro bi jaaro foqet la foqet nag mooy looy xëccoo ak nit rek boo ko amee rek incha allah yow am nga 90% yow yaa mën a jot ci loolu. li mu takk ci céere bi mu takk ci dënn bi aussi nee na mag ñi ñoo ko xam mais li ci làmb lépp bari na boo ko takkee boo duggee ci oto doo accidenté boo meree doo dagg buñ la yooyu yëpp ni nga ko waxee daal yaatu na xam naa moo ko gën a maîtriser trop mais daal bëgg naa nga defaral suñu directrice bi ci jaaro yi incha allah. ndax ñun daa am lu ñuy bëgg te dafay xaw a jafe ci ñun xam naa ba ci kanam tuuti na am yoo xam ne dañu ko baaxee mu nekk en direct sur émission sur Khombole Link émission Cëslaay ak Ahmadou Bamba ak Serigne Assane Salam Pouye Serigne Assane ma ñëwaat tuuti ci dama bëggoon xam sa kaye bee ne boo teggee téléphone bi tuuti ma laaj la ginnaaw li nga teg ci suufu téléphone bi lan moo ci nekk ba mën a xam-xam moom faaw nga baaxee ko nit ñi parce que looloo tax ñu woo la fii. waaw téere bii de moom. wax dëgg yàlla. lépp xam-xamul jinne la. waaw ak ramlu. xam-xamu ramlu moo si nekk xam-xamu jinne. yëpp nag wax dëgg yàlla maa ko bind. defar ko téye ko nii ngir bañ koo perte ndax lépp mënoo koo mokkal. waaye nag sañ nga bind ngir am loo sukkandiku waaye nag faratalement sax di si liggéey nag ndax. man yàlla damaa dimbali damaa liggéey tur yàlla. ba am rawaxaanu tur yàlla yi muy liggéey. am na loo xam ne sa rawaxaanu bopp la. maanaam xam nga rawaxaan moom. lépp loo gis mu am tur rek dafa am rawaxaan. lépp loo gis mu am tur. di dund. moo xam garab la. moo xam ndox la. ah d'accord. moo xam nit la. moo xam jinne la lépp dafa am rawaxaan. parce que rawaxaan it du moroomu jinne. ñu bëri nag dañoo jàpp rawaxaan mooy jinne. déedéet rawaxaan du moroomu jinne. te rawaxaan boobu xuddaan mu ko doole. boobu moom nit ñi xamuñu ko baax xuddaan. waaw nag mu ngi noonu léegi nag xuddaan lu ëpp si sëriñ si. moom la ñuy installé seen yaram moom la ñuy ut ndax moo ëpp moo gën a efficace te moom danañ si liggéey ba nga xam ne danga maa war a seet si suba xuddaan yi wan ma ne kat suba ku ñu wax sëñ Cheikh Faye dana la seet si nangam ak nangam lay sol nangam la yor si poosam bu ñëwee na nga ko laaj nangam aajoom nangam la nangam ak nangam moo koy laaj te ñëwagul yow. macha allah mais loolu soo koy xam ndax da ngay tëdd ñu wax la ko wala da ngay toog jàkkaarloo am lu la koy wax. waaw loolu nag ça dépend si tolluwaay nit ki ndax nit ñi tolluwaay bi nga amee mooy am na ñoo xamante ni tëdd di nelaw si la ñuy xamee am na ñoo xam ne duñ tëdd du nelaw dañ naan jeex ren li wax du ak ñoom. waaw muy xam. waaw loolu gis naa ko. waaw moom moo si amee parce que tey jii am na ñoo xam ne boo leen joxee sa baaram bii luñ bëgg xam si yoo xam ko. am ñoo xam ne boo leen joxee sa loxo luñ bëgg xam si yoo xam ko. am ñoo xam ne buñ la xoolee nii rek luñ bëgg xam si yoo xam ko. waaw loolu am na tey ndax yaa ngi yëngu ci wàllu ñaan ci wàllu sport wala ci wàllu làmb comme xeet yooyu noonu.
ak ci bokkoon na nag wàllu si yi nga xam ne dama koo ajoon ndax nawetaan yi moom daanaka dañ lay amee xaalis ba si dem ba final moom bu ko jëlee boo ko liggéeyatee déwén na. déwén waaw loolu yomb na ci ñoom. mais ndax mos ngaa seq ak politicien sànq maa ngi gis sa téléphone benn kilifa bu nekk Touba Toul muy le maire de la commune de Touba Toul da ngeen am ay relation sama xarit la. sa xarit la waaw parce que man dañ ma wax ni ma xam nga ñun suñu defee affiche nekkul nag yow laay waxal suñu defee affiche ñu dugal ko envoyé la ko ki ñu invité dañ koy dugal dañ koy statut historique ko dugal ko suñu plateforme yëpp Instagram TikTok YouTube Facebook muy daw mais questions yi dañuy dikk ci ñun nag am nañ 5 questions yoo xam te ni Touba Toul la jógee benn bi nee nañ ma Ahmed Dieye bokk nga ci li ko fal dama bëggoon nga confirmer ko fii wala nga ni déedéet. Ahmed nag yàllaa ko fal. waaw non bokk ci ma suñu borom li ginnaaw suñu borom ginnaaw suñu lépp suñu borom la yàllaa ko fal. waaw lépp suñu borom la. xam nga damay bañ a précis man bu ma soñoon dinaa def sama émission ba génn te Touba Toul benn mbindeef. ndax non xam nga non c'est que loolu du politique xam nga lu tax ñu wax loolu dafa bokk question moom dafa ñëw te ki ma ko laaj dafa bokk nga proche ci li nga ci wax rek après ñu dem loolu duñ ci abusé wu après ñu dem Ahmed sama frère la monsieur le maire sama xarit la man bokkoon naa ci ñi yoroon communication Ahmed te dama nekkoon xombal daan bind ci moom suba ak ngoon ndax ma ngay booy mais loolu jeex na mais fi ñu toll nii tey fi ñu toog nii ci émission bi maanaam entre Ahmed Dieye citoyen Touba Toul ak Serigne Assane Salam citoyen Touba Toul laay lax naa ni est-ce que loolu am na wala amul. déedéet loolu moom amul. waaw très bien waaw léegi ñu avance xam naa ni da ngay daw question bi ndax. man nag lépp lu ma wax rek. maanaam li ma xam rek noonu laa koy waxee. waaw mais ginnaaw boobu jàllee beneen bi ma accéléré question yi tuuti après mu doog a dikkaat ci xabalu xam-xam bi am na benn kilifa gu mag ci Sénégal koo xamante ni turam A la commencé santam B la commencé dama koy ñaanal. kooku kan kilifa la. waaw non dama bëgg am confirmation boobu ndax dañ ni dalay woo day yónnee ci yow te yéen a ngi jëflante. wax dëgg yàlla de. kilifa yi ñëw si woon bëri na. wax dëgg yàlla nee naa la ba tey parce que élection yii am na ñi si bokkoon si candidat yi bokk si ñi bokkoon si ñi jël pay yaakaar naa démb rek dëggante na loolu sax sama rawal sama question bi nag waaw ñi nga xam ne nekkoon nañ si nguur gi it si ay ministre am na ñu ma si jaxasoo am na ñu ma jaxasoo seen njaboot ndax léeg-léeg nga jaxasoo njaboot gi te doo jaxasoo jëmmi nit ki waaye léeg-léeg nga jaxasoo nit ki doo jaxasoo njabootam waaye dañu mbirum ñaan dafa xaw a doy waar man bu ma sañoon mën na noo wax ci mbirum ñaan rek waaye mbirum relation day xaw a compliqué. mais nag relation ak ñaan ñoo bokk ñu ànd de. ñaar mi ngi mel ni ñaar ñuy doxandoo kenn ku nekk yor benn tànk ñu jàppoo lëngoo. kenn ku si nekk sañ ngaa fësal sa diggante ak moom. waaye nag bu ñu demee ba si mbirum ñaan nag sañu doogoo fësal. waaw loolu xam naa loolu dafa sensible waaw dafa sensible waaw bu ñu jugee ci loolu tey ndaw li nga xam dafa bëgg a am liggéey yow lan ban xalaat nga ci am. ndax loolu dina jafe nga ñaanal ko wala day yomb. waaw loolu jafewul. kooku mën naa ñaanal sax boppam. comme daga. wala boobu ma maye loo xam ne ku ko jëfandikoo. wala na nga amul liggéey di ko am. jàkkaarloo caméra bi nga wax ko comme ñi nga xam ni ay góor lan bëgg liggéey te amuñu liggéey ay jeunes. amul liggéey. naa wax nag lu teelu ko bu baax. lu xaw a metti la nag. te si istixfaar rek la. da ngay tàmbali bisub dimanche. boo xëyee suba teel ba julli suba pare nga jël sa course def astaghfirullah 300 fois astaghfirullah. defal astaghfirullah 77 fois. def yaa Allah 111. da ngay def astaghfirullah 77 fois. def yaa Allah 111. def astaghfirullah 300 fois. def yaa salaama 111. def astaghfirullah 400. def yaa tawaabu 111. 111. defaat astaghfirullah 900. def yaa xafaaru 111. defaat astaghfirullah 80. def yaa fataahu 111. defaat astaghfirullah 200. def yaa razaaku 111. boo paree nga tëj ko aaya bi ñuy wax fa qul istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran. yursilu samaa aleykum midraaran ba mu jeex. nga def ko 7 fois ku mënul ay bi boo demee di nga ko mën a am. boo tapee di nga ko mën a am wala boo nu contacté dina la ko mën a may. gratuitement boo ko defee nag. saa boo xëyee benn kilo mboq nag génne ko sarax. benn kilo mboq. génne ko sarax bis bu nekk bu muy juróom-ñaari fan. lii ko def. da nga am.
suñu borom dana la wërsëgale. mais li nga wax ni yombul de moom. métti na waaw de xam nga nag daana yombul fi ne nii xëy di liggéey rek yombul. déedéet. ndax fi ne nii lii ku ko def te miinoo ko dina la lekkal une heure de temps waaye bu dee ku ko miin. du ko lekkal sax 20 minutes. macha allah. waaye nag ku koy jëfandikoo. juróom-ñaari fan. bu neexee yàlla balaa moo jeex dañuy gis changement bu rëy sa bopp. très bien incha allah. bu dee problème de fidélité nag. waaw loolu nag ay feebar la yu bëri. xam naa mbirum faj sax wax nga si dugg ndax. daa bokk si li yëngatu. waaye loolu daa bokk si feebar yi. yooyu nag da si am yoo xam ne. am na fu muy toll rek ñun dootu si mën dara ndax nit léeg-léeg da ngay xam ki nga mën a defar. ak ki nga mënta defar. daa am koo xam ne benn sëriñ moo ko mën a defar mooy sëriñ bi nga xam ne dafa mën day na tarbiya. moo koy mën a nga xam ne yar la kenn ci yow. très bien ndax dafay jëm ci problème xol. te loolu nag foog ngay dem si koo xamante ni day xam sa xol li muy fëgg par bés. te loolu sëriñ si mën nan ko. waaw nit yàlla yi. waaw mën nañ ko. xam nga ñoo xam ne boo leen ne jàkk na xam sa feebar. waaw xam la koy saafara. boo leen nuyoo. boo mosee bakaar sax xam na ban bakaar nga def. loolu si nit yàlla yi am na loolu moom toog naa ma koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér muy sëriñ Ndiaga Sylla. waaw ku ma jox loxo ma xam ba xam yaa ngi mooy yàlla wala mooy yàlla. loolu dëgg naa ko dëgg naa ko. waaw wax dëgg naa moom ko bi mu koy wax maa ngi toog. waaw loolu moom man boobu maa ngi toog ma koy nuyu baax di koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. di ñaanal nag sa waajur bu baax suñ daaw la ma koy ñaanal bu baax. tey ndax man nga nit ki nga gis ni Fadjang Fall liggéey Cheikh Faye nga toj liggéey bi. loolu moom du xam-xam. loolu du xam-xam asin bi ngay wax doy na waat. loolu du xam-xam. dama wax ne ñett yi duñ si weesu benn fan. xam benn nga fan wax nag yomb na. waaye nag jëf moo jafe. waaye ñii. may bëgg lim. duñ si weesu benn fan. mooy ku ñu jàpp si galaaj. benn fan lañ lay fekk. lépp lu la jàppoon bàyyi la. ku turu yàlla yàq. ndax nit dina liggéey turu yàlla ba turu yàlla yàqoo. lu ñu sotti benn fan si benn fan lañ lay defar. koo xam ne mbirum seytaane moo ko jàpp. lu ngay sotti benn fan da ngay ñëw tey mu faj la tey nga dellu tey. loolu la demee koo xam ne mbirum seytaane ko jàpp. ak cat wala koo xam ne dafay daam. mooy ñi xam ne ay rabale ne jàpp ak nangam yooyu moom fajum jël lañ koy def. te loolu balaa ñun ñu ko xam fii si Xombal ak Toubatoul ak ñi nga xam fi ñu gën a miin nag muy Dakar. am ñu ko xam ndax bu dee mbirum rab moo la jàpp da ngay ñëw tey mu faj ko tey bokk na si feebar yi biir buy metti bopp buy metti yooyu jooni la da ngay ñëw léegi nu faj ko léegi nga jóg dem. mais lu tax tey sëñ bi loolu tey waa Xombal ak Toubatoul fi nga dëkk miinuñu la ci loolu ñu waa Dakar gën a jàmmee. waaw xam nga mbirum ñaan nag. du caagante lañ miin mën la laaj miin. ndax da ngay am ñoo jëflanteel. waaye nag sa ñoo ko ofisal ndax dafa am loo sañ. nit ñi ñëw si yow sañoo ne kii day ñëw si man kee day ñëw si man kee day ñëw si man. waaye nit ñi miin nañ ko de ndax baraawul lu may xëy ba ngoon te recevoir mu lu fanweeri nit. macha allah. ñetteel bi mooy man sax bëgguma loolu maa ko bëggul. moo tax tey jii nit ñoo ko damay bëgg damay sawar mooy ñi féete Dakar damay wax ne ñoo xaar Dakar ñun ñooy dëgg Dakar ñoo fi parce que damay dem Dakar daanaka chaque semaine maa ngi Dakar. macha allah. ñi ma fi ñëw diggante bi rek lañ dëkk foo xamee da nga faa dëkk si benn zone comme yi may dem dama naan xaar leen ma foofu ma ñëw. ndax bëgguma ñëpp di wël digg di ñëw ndax ndaw laay daa am leen loo xam ne dama koy bàyyi xel waaye nag xam nañ ma wala boog am na ñu ma xam rawatina Xombal ñi nga xam ne nekk naa fi baraawul nit lu may xëy si ba ngoon jot ñaar wala ñett ñu bëgg jógee Xombal gi ñëw Toubatoul si man. macha allah mais li gën a ëpp solo mooy nit ki ñu liggéey ko nga toj liggéey bi ci benn fan loolu si c'est extraordinaire. loolu moom bu xam-xam. xam nga par exemple mooy li tax ma wax loolu tey dëkk bi ñu bëree bëri ndeysaan man ak sama dëkk dañ def benn émission ci nga nekk ndaw nga xëy rek ñu liggéey la yàqale sa lépp maa gis internet yi di woote tey ñi nga xam ñi ngi lay sant diaspora bi loo leen mën a baaxee pour que ñoom lu bëree bëri mën a yomb ci ñoom ban mën a ñibbisiwaat laataa may ñëw ci question yi nga xam ne bëgg naa la koo laaj. waaw xam nga nit ki nag. kenn ku si nekk dafa am loo xam ne man du ma ko sañ. ndax nga bëri loo xam ne nit sax dafa am tur yàlla waaw. léegi nag kooku boo ko jox. xool ngay xam kii kan nag ba pare nga weesu jox dara. waaye nag am na xeeti werd yoo xam ne ku ne mën na ko def. waaw kon boo ma say digle danaa leen jox lu mel ne salaatu ala nabi
saraxu salaatu ala nabi salaatu ala nabi da koy saxal da ko def da koy def waaw salaatu gi nag dafa bëri waaye nag gi si gën a yaatu mooy sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad kooku mën di def 100 baax na par waxtu bi kooku moo nekk nga koy def 300 bi par suba ak ngoon wala nga koy def 275 par suba ak ngoon asa li ñuy daal xaw naa bëri waaye ba junni kooku mën di ko def waaye bokk na si li yombal koom très bien ñaari bet mooy bokk na si li nga xam ne boo koy jëfandikoo suñu borom da lay bëgg da lay bëgg ba egg si ne wàcc malaaka yi di wàcc ay malaaka ay armée malaaka ñu ñëw di la jéglu suñu borom boo defee salaatu ala nabi ñu ñëw suñu borom ni ko sa jaam bii de def na nangam si salaatu ala nabi ndax doo ko jégal ay bakkaar mu ne jégal naa ko ndeysaan macha allah dañuy sax sa loola ba si ñu dem xam ne amatul benn bakkaar ñu ne sa jaam bii de jégal nga ko booleem bakkaaram ndax doo ko may koom suñu borom nee na ko may naa ko te suñu borom ku may dootoo jeex la dara moo tax yooyu dafa bokk si xeet yi nga xam ne nit ñi dañ ko war a xam très bien ko jëfandikoo lu bëri muy istixfaar muy salaatu ala nabi nit nag damay wax ne ku ñàkk amut saa boo gisee ku ñàkk rek mooy ku bëri bakkaar waaw la sëb waaw waaye nit ki bu yéenee saa bu xëyee ak ba muy tëdd dafa def benn bakkaar na ko leer ne saa boo xëyee dina am lu mu lekk waaw mu dépense woon très bien macha allah ñaari bay mooy wax ñi nit ñi wax si yow ñu ko wax muy jëw wala boog mbirum cat dana am yeneen jeexintal yu muy def tilimal sa biddiw liggéey it day tilimal biddiw ba nga xam ne nit ki la war a nekk en face si diggante mag am day am baaraas bu sa dox ay lënt nga xam ne yooyu nag boo raxasu da ngay si yaram day xëy diis mooy tayal dem ba si koo xam ne day liggéey yor liggéey bu baax waaye tëdd ne la bu ko gënal xëy liggéey ba nu dàq ko yooyu nag cat da koy def liggéey da koy def bët da koy def la may ñu ay da koy def da koy def bëri na waaye nag képp ku mu dal rek maanaam sa xel yow mën naa ñàkk a nekk si faj waaye nag say mbokk nan lay bàyyee xel si yooyu ndax léeg-léeg nit ki di koy jàpp moom du ko xalaat merci fekk dimbaluñu ko rek du ko mën a bay waaw loolu kon yooyu yu bay jar a bàyyi xam ñu ngi lay jaajëfal baax di wax ni Xarijatou Sylla mi ngi témoigné ni bi boppam demiti wax dëgg yàlla yaa ko fay waaw nee na daal mi ngi lay sant di la gërëm mi ngi lay nuyu soxna Xarijatou Sylla ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar waa Xombol yëpp ñu nuyu yàlla na boobu bi gën a tane bu baax a baax ba dara bañ laa métteeti beneen bi ci topp ndax da nga seet mbir moo mën a dugg da nga ko xool balaa nga ko seet comme nit ñëw toog nga seetal ko xoolal ko si sensé rek si sensé macha allah ndax te boo seetee da nga ko jàpp boo bëgg nag ma xoolal dama bëgg nga seetal ndax man a fàjjang ndax ñu ñaar suñu diggante bi dina gën a neex ndax ay ñoom Demba Ngoy ak ay ñoom Mëgay ak ay ñoom ñëpp ñu bako ñëpp ñu bako yàlla nañ ko bàyyi mu jàpp man mu jàpp ma ndax nag foofu nag dafa am benn complication ñu si bëree bëri dañoo ne la seetal ma rek seet dafa am looy seetlu waaw ko ngay lii ventilo bii la visé da ngay si yoo xamante nii daa am ku koy bëgg te ko dig tàkk te ñëwagul ma ñëw si ku mel ne man dama xoolal man li may xool mooy sa mbirum avenir waaye boo bëggee ma xoolal la ndax war nga am jëkkër ak kii ngay bëgganteel ndax sëy mën naa dox seen diggante danga naa ma damaa bëgg a sëy ak diw xoolal ma suñu diggante xoolal ma suñu gën tax waaw mais nag la majeure partie bu ñëwee dañuy rëbëji lépp quoi. waaw waaye nag xool moom gis nga fii nii teel bi ma mën naa la si gën lu fanweeri seet yu bokk lu nekk la muy seet daa am seetu feebar nit ki bu feebaree daa am nu koy xoolee nit ki bu waree tukki daa am nu koy xoolee nit ki buy samp kër daa ut kër daa am nu ñuy xoolee suuf am na ñuy xoolee tabian mooy mbiru doomu aadama bi am na ñuy xoolee mbiru doomu aadama bi nit ki bu ñëwee tawat dafa am noo koy xoolee kon xool yi dafa bëri ay façon léegi nag la sa lay nappal ki ngay xool lool mooy nga ne ko xoolal ma nangam xoolal loolu lool bu dee da ngay listixaaru la nga ne ko listixaaral ma listixaaral moo gën a yaatu yaakaar naa ne bu émission bi jeexee ñu bëree bëri dinañ la woo incha allah rek bu neex yàlla pour que nga xoolal leen parce que problème mu Sénégal yëpp mooy ku leen di seetal ak ku leen di xoolal loolu moom ñi ngi lay wax ni la bu amee rek naan ko sant yàlla ñu ñëpp soxna Diouf mi ngi lay nuyu bu baax di la ziar ñu ngi seetaan émission bi soxna ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax di wax ni yow suñu xarit nga yow ci lu baax rek laa lay gis ci lu baax rek laa lay dégg ci loolu laa la xamee ki nga xam ne nag dafa bëgg am tout tànk muy góor ak jigéen mu jafe ci moom tey kooku loo koy wax. waaw loolu de moom wax dëgg yàlla. si mi nag bul wax yomb na ci yow ndax yow lépp rek yomb na ci yow macha allah. déedéet léeg-léeg la si bëri. dañuy si am ay clients. waaye dañuy wér ba dootuñu gëm kenn
parce que nag mas na maa daal benn kilifa bu doon si ban ñu boole ma ak moom dafa ñëw sama néeg rek daal di ma xool daal di gétti la ma bëggoon a jox daal di ma ko jox daal di ma yemoon duñ mën a jëflante ndax ndaw ba te man kilifa laa dama jëflante gone daal di ko ñaan ma daal di ko ñaanal mu daal dem waaye mu dem te mbiree gën a tar lool keneen ku bokk takkee ma boole at nag mu woo ma téléphone ma ne ko ma tubaab la xamee sax ma sama kan si ngoon gi ma ñëw tubaatul ñëwee sorompay woo ma ba mu wooyee ma expliqué ko ba mu ñëwee ba sama buntu kër daal di man fii laa ñëwoon ma gën sama buntu kër jàkkaarloo ma ma ne baa fii na ñëwoon ma ne ma kon dem nga loo yor ndax ñaar ñi ma boole jow kenn si gën a ko doon kilifa wóolu nañ ma ba bëgg naa dégg seen biir kon ak ñaanal gërëm yooyu yàlla dogal dañ siy jëflante ab diir am sa doon sax da koo am sax nam gën a rafet ak nam gën a bëgg sax nag waaw macha allah te kooku sëru dara mi ngi jees gi rek sëru dara yooyu nag dafay daal di faral di am waaye mbirum doom damay wax ñi koy bëgg mooy nekkut lu metti ndax ñaan ki ko man te di ko def dafa am luy jël temps am luy jël temps léegi nag bu dee da ngaa bëgg a wér fu bëree bëri ñëw ba pare bëgg a ñëw si kii parax ko du mën a sotti man lépp lu ma la wax rek dama lay lépp lu may ñaan rek dama la si jox délai la sa ëpp nag pour nu mën see ñaan dana ëpp ñeenti weer pour nga mën a. ci wàllum tu tànk waaw am na sax yeneen yi ko gën a yomb comme si ñasan salaam am na yu mu si joxe pour comme si réseaux sociaux yi lu wér la am na ñaan bu mu si joxe boo xamante ni si ak garab lañ koy jëlee def ko loolu lu wér la lu am la waaye nag am na yeneen yoon yoo xamante ni ku bëgg am doom mën nga faa jaar am doom léegi nag feebar bi doon si ku góor ki doon si ku jigéen ki waaye mu doon du doon si ku jigéen ki doon si ku góor ki léeg-léeg du doon si ñoom ñaari ñëpp waaye mbirum rab la léegi nag loolu nag bu dee mbirum rab la yomb fekk la waaye amaa bu dee feebar la boo xamante ni da ngaa dem si xool si composant yi loo koy composé pour bu góor ki mën a faju ku jigéen ko mën a faju lu boobaa nag dafay xaw a jël temps waaye bu doon mbirum rab kese la loolu moom lu neex a dàq la xamante ni ñoom dana mën a am jàmm te lu ëpp si nit ñi nag ñaari yi rek leen téye mooy cat ak rab waaw balaa nag kuy ëmb tuuru ñaari bët ko waral ak lamin wala moom mbirum rab am na ñoo xam ne seen yaakaaram day tas waaw loolu moom comme ci wàllum am tu tànk bi quoi seen yaakaar day tas mooy ñi nga xam ne moo war a faj sax ndax cat moom ni muy def doomu aadama dafa bëri dama wax ne nit ñi bu ñu xamoon cat dañ bay lépp lu ñuy ñaan di ñaan ci cat ndax ki bëgg a am te amul na séntu ne cat moo ko gàllankoor ki bëgg a dem te demul na séntu ne cat moo ko gàllankoor ndax nit ki moom lu ko cat mën koo gàllankoor si lu bëree bëri la mën a jaar te nit ñi noo mën a mel dinañ wax si yow boo ñaawee dinañ wax boo rafet dinañ wax boo joolee dinañ wax boo gàttee dinañ wax kon mënoo jaar fi ba mucc kon nag la lay mucc la mooy nga sàq di jëfandikoo si mbirum cat saa su nekk si waxtu yu nekk saa boo demee ba sa yaram diis ba sentir doo sa yaram ni nga ko war a sentir nga xam ne daal cat ak ngay bëgg a sonal te dafa am nag ñum jig nag am na ñum jig waaye am na ñoo xam ne duñ jigal dara waaw dafa am si xeet nitam ñu kaw si rawatina ñi nga xam ne nag état yi ndox la ñooñu moom cat bi duñ jigal dara ñi nga xam ne rawaan ndox la ñu yore waaw rawaan ndox la ñu duñ jigal dara man de ñoom ca laa bokk man sama rawaan moom xale bu jigéen bu ndaw la moom dama koy gis nii moom xale su ndaw su tuuti damay tëdd bu guddi mu may wan yu bëree bëri léeg-léeg kon damay wan naa ma fàjjeng faal na ko dem ngoy ba sëñ bi ma ko lool Baylaat Fall mi ngi lay nuyu bu baax a baax di lay ziar Baylaat mi ngi lay nuyu di lay ziar bu baax di wax ni ñooy am contentement bu baax di la suivre suñu page nga ni suivre yow it aussi suñu plateforme bi Khombole Link. wax leen nag naan abonné. waaw loolu da nga jàkkaaroo gars yi wax leen ko surtout nag soppee yi. naan abonné te xam ne fii sama kër la bis ni ko tey. danaa fi ñëw di fi def ay émission incha allah. très bien kon nan abonné bu baax te partagé. nga joxe waat numéro bi. sa numéro ku la bëgg a jot 78 la 139 03 03 78 139 03 03 incha allah xam naa ne képp koo xamante ne rek bëgg nga am tout tànk wala cat sonal la wala nga am faru rab boo xamante ne sonal na la trop yooyu yëpp rek mën nga jege Serigne Alassane Salam dina ci am loo xam ne ko jëflante ak yow ci 48 heures maa ci yokk 24 heures ndax moom 24 heures la wax loolu lépp daal ñi ngi sàkku rek képp koo xamante ne rek bëgg nga ko mu ñaanal la ci mën nga woote ci numéro yooyu mu doon joxe sànq rek dina tax dina yombal lu bari sëñ bi maa ngi gis ay xaatim yu bari yooyu génne ndax par exemple nit ki nga xam ne daa jikk ba ci yàgg rek mu sentir ni
moom day mooy yàlla lu bëree bàyyi bëgg koo bàyyi ndax loolu xaatim mën na koo dindi. léegi am na secret yoo xam ne boo ko jëfandikoo am na ay baat yu ndaw yoo xam ne boo bind si awra doo jaalo yooyu dafay am nit ki lu mu bëgg a bàyyi rek la say jiitu mooy maam pas-pasu bàyyi ko muy maam bëgg-bëggu bàyyi ko ndax nag gis nga ki nga xam ne dafa muur si bakkanam ba topp ko kooku gën a nag dimbali ndax bakkan nag dafa am doole si nit ki moo tax nit ki muy ba léegi dafa am si tabiya yi ñoo xam ne fii nii bu ñu xisee ba tàmm dara dama koy wax ñi juddu weeru février mooy ñi nga xam ne bu ñu xisee ba tàmm dara dootuñ ko baax rawatina lu xam ne bakkan desee lalu moo xam jeu la moo xam football la moo xam doxaan la moo xam xeeti mooy yàlla yi ba si jeu si téléphone nii te lay nangam kaar ay xbet yooyu boo ko xisee bu dugg rek mën nga sàddee boo dajee ku la mën a dimbali dëgg doo ko baax te da lay metti chaque jour da lay metti nga bëgg koo bàyyi waaye doo ko mën a bàyyi moo tax nit ku nekk war ngaa gëstu sa biir ba xam yow fan nga war a teg fan nga war a teg comme ni nga xam ne nit ñoo xamante ni buñ leen dimbalu duñ mës a wér fi feebar la ñuy dégg bopp buy metti chaque jour chaque ñaari fan bopp buy metti chaque timis bopp buy metti nangam loolu dafa am ay xeeti yoo xam ne seen tabian moo tëddee noonu moo wàccaale noonu lépp pour ñu dimbali la nag faw da ngay nag nga wax sa jàngoro kenn ku nekk dafa am jàngoro am ñoo xamante ni masturbation mooy seen feebar te dañ ko tam bu mënul ko bay dañ koy def wala bëgg ko rëcc ko bëgg ko bay waaye bu waxtu woo jotaa dañ defi ko waaw loolu moom am na moom mooy feebaru Sénégalais yi loolu yëpp mën na leen dimbali faj leen waaye nag ñu si bëree bëri duñ ñëwee si yow du la ko nangoo wax dañ la koy nangoo dem jàpp ne loolu gàcce la te fekk na feebar la rek feebar la comme yeneen feebar yi du dara feebar la yii rab moo koy def yii nit ki mooy xes sa topp bakkanam di caaxaan ba mu nekk doon si moom topp bakkanam ba mu nekk doon si moom boo du ko bàyyi waaye loolu yëpp nit ki mën a bàyyi la bu jaaree si yi nga xamante ne bu ko jëfandikoo te muñ doo ko mën a bàyyi mais sëñ bi ndax tey kër nga gis ñaari nit nekk ci kër jubóowuñu ndax mën nga bind sa comme li ngay tiim sa kayit bi ni sa xaatim yi nga bind mu jubóo mu nga am jubóole ay nit moom bokk na si gën a yow waaye nit ñoom ñu si bëree bëri nag booy xool leneen lu bëgg a jubóo waaye si lamañ rek waaye dina si xool comme fi ma waxee mooy yow nga def loo xam te dinañ jubóo waaw xam nga def loo xam ne dinañ jubóo du man ma fekk see xay mu am ak soxnaam problème rek mu ñëw du sulu seex day bëgg la gën a yomb moom ñuy kilifa waaye moom bu bëggul te féeteerlu pour moom day jafe waaw là c'est vrai xam nga ko yàlla jëm mi nga xamante ne xam ne li ko war te nangu ko def pour nga def loo ko lu jafe la waaye nag bu ko nangoo te xam ne gàllankoor dasaa nekk gàllankoor boobu pour ñu wàcc ko pour lépp nooy lu yomb la banaana ñu may seetal ñoo xam ne nii maanaam seen jëkkër si situation yoo xamante ni bon na ne seen sëy dafa tas te ba ma si dugal sama loxo ñàkkoon nañu yaakaar sa loolu suñu borom dafa si xewal banaana ku si jaar ak doomam banaana ku si jaar ak rakkam banaana ku si jaar ak magam suñu émission bi ñu nar a njëkk a def ci loolu lañ koy waxtaanee incha allah bi ñu nar a njëkk a def ki nga xam ne dafa xuloo ak soxnaam ba koy bëgg a waaj a bàyyi te yàlla bu ko bàyyi kooku ñu fexe ba ñu concentré wu ci loolu nga mën koo préparé bu ñëwee rek ci loolu la ñuy waxtaanee su ko defee nga préparé ñu ndax macha allah man ci émission bi dama ci kontaan ndax dama xam lu bëri loo xam ne xamoo ko et puis tey nga dal nga te àndoo pression ci ni ngay tontoo ces questions parce que toog naa ci plateau yu bëri ndax ki ma formé muy Fadjang xam na li tax muy liggéey ak man loolu lépp dafay wane ni am na benn compétence boo xam te ne gis naa ko ci yow yàlla bu ma la jatu je touche du bois mais daal gis naa dal xam-xam ak teey ak concentré wu ci li ngay wax te waxee woo ko ak sa nasu bakkan da nga koy waxee ci li nga xam ni moom nga xam sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di wax ni nga waxaat sànq sa numéro parce que am na ñu koy laaj ci internet bi di ko laaj bu baax a baax di leen wax dama bëggoon nag nga jox leen daje fii fukki fan ak juróom fii ci émission bi képp koo xamante ni rek soxla nga loo xam bëgg nañ waxtaan mën na ko envoyé ci xaw ba léegi su ko defee ñu ñëw toog ci plateau bi ñu leeral ko ba mu leer. waaw bu mu weesoo xam-xam rek xam-xamu baatin daal. waaw. waa xam ne daal lu ma si waay laaj. am naa yaakaar ne was. macha allah waaw. yaakaar naa lu ma si waay liggéey doy am naa yaakaar bu may dinaa ko liggéey dinaa ko def. waaw. très bien xam nga numéro bi 78 la 139 03 03 yomb na. très bien ñu koy sant 78 139 03 03 wala nga mais nag man na moom li may bëgg ngay ñaanal ma ko moom bi njëkk rek mooy Fadjang bàyyi ma ak sama soxna waaw loolu moom suñu moom
loolu moom ñu bokk rek ñaan nga xam dana bëgg moom nga ñaanal ma ko faj deng bàyyi ma ak sama soxna waaw woore waaw di am contentement bu baax a baax sëñ bi yaakaar naa ni émission bi li des bariwul ndax amoon nañ tuuti interrompre mais yaakaar naa ni bareetul xam naa ñu dem ci question yu mujj yi rek su ko defee dinañu permettre que ñu mën a ubbi ay plan yu baree bari ndax wàllum ñaan dafa yaatu te dafa sew ndax yaa ngi waajal sa bopp ci nga ñaanal nit ba li nga xam ne da nga koy ñaan nit ki bañ a ñëw daal si yow wala muy daal sa njaboot. waaw loolu moom du mën a ñàkk léegi ci dugg léegi rek sëñ Abdoulaye Fall xam na si dara léeg-léeg nga faj nit moom dala rek nga daal di nekk si tolof tolof yooyu rek mën ta ñàkk waaye nag maîtriser nañ ko ndax it xam nga lu jafe mooy maîtriser sa bopp xam ni ngay def li si mën a fekk loolu moom ñaan ñëpp xam ne dafa am ay conséquences waaye nag boo xamee fi ngay mën a jaar ba dimbali sa bopp rek dafay sam solo parce que dimbali nit ki yomb na waaye dimbali sa bopp moo jafe ndax ñu bëree bëri mënu na dimbali seen bopp ndax dañ siy tayal ndax dégg sëriñ boo xam ne man du ma mën a baral na sëriñ si ñaan di ñëw si man dima ñaan loolu mooy leen mën ngeen a ñaan seen bopp parce que jiitu nag mooy nga sell waaw bu njëkk sell ñaari bët mooy buy sàkku ñaanal nit ki bul dem nit ki ne ko kaay ma ñaanal la waaye dëgg wala nga koy wan ne ko man borom xam-xam laa boo xamante ni boo ma dénkee sa mbir dina baax loolu mooy erreur yi nga xam ne ñaan dugg ko te pourtant nag ñi ëpp nag li ñuy invité fii nit ay nit ci plateau bi loolu la ñuy def dama mën a ñaan dama nangam te yow yaa ngi décortiquer ni loolu ab sëriñ moom ko def bokk na si nga xamante ni loo mën a ñaan da nga ñaan loolu am loo ko mën da nga ñaan loolu am léegi nag nit ki nga xam ne yaa ko kar indi ko sa bopp kooku du mën a comprendre ne yow mënoo ñaan loolu macha allah am na soxla soo xam ne nit dina ko indi fekk suñu borom moo kase na lii du am te bu ñëwee da nga ko xam non da ngay ñaan ba sonn rek xam ne lii mën na nga wax te képp ku yor kus di ñaan xam nga ne lii am na am nga idée yoo xamante ni nii sa idée yi bopp la yoo xam ne ñaan nga ko te mënta nekk ñaanal nga nit te mënta nekk kon loolu moom ñaan da ngay ñaan lu lay may dafa am motif yoo xam ne boo ko jëfandikoo mu ngi sell mooy nangoo jàmm yàlla ya si jiitu mooy nga xam nga nekk koo xam ne da nga engagé wu si liggéeyal suñu borom si yar sa jëm ba ku la gis mën a yaru si yar sa melokaan ba ku la gis ya mën a yar melokaanam waaye si yéemal sa bopp ba ku la gis mën a yéem ñaar bi mais nga nangoo sonn si kurus ba mën see jëriñ nit te doo ko ñaanal ndax bara na ñoo xam ne dañ may woo téléphone ñi may waxtaan si biir samay wëlëri xam nañ ko lu ma nangu léeg-léeg koo xamante ni da leen dafa sori bu may woo téléphone di ma wax soxlaam da ngay bëgg mu ñëw ndax li si ëpp boo ma ko waxee balaa ngaa ñu aajo ji faju ah loolu nag la koy waral kurus rek mu ko mën a war mooy nit ki liggéey turu yàlla ba am si benn kër léegi loolu moment yoo xam ne loo ko wax bu duggee sa nopp nag aajo jooju suñu borom faj macha allah kon nag man yooyu daf may dal lu bare nit woo la di wax dama bëgg a ñëw ci lii laa bu bëgg yàggul rek avant nangu naan ay kayitu nit koo xam ne ambassade bu France moo ko nangul ab Sénégalais bi ma wooyee yaakaar naa yàppoon naa waxtu yi mu ngi heure 1h39 la ma woo si bëccëg fii sa France bañ na ko ba direct la ma woon ma laaj ko xaalis mu ne mën jubóo mu ne ma kon ba 5 heures naa la ko envoyé si fii si maanaam daanaka d'ici 2 heures temps fa mu nekkoon booba jamono jooju si waxtu boobu waaw xam ne moom lan doon kii mooy fa mu war a envoyé xaalis dafa sori pour mu dem fa day jël train da ko wutir lu moins que 2 heures de temps waaye moom avant muy aji waa ambassade bi waat nañ ko ne ko kaa jël sa biir macha allah kon nag yooyu moom dafa bëri ba nga xamante ni yow ñi kii te gars yi bu la ko defee après ñu revenir sax ñu wax la ko wala boog ñu yéenil la dara du ko def moo tax ñaan it ay fam di bëri ay conséquences waaye nag la am solo mooy yow sa war a def mooy def ko rek mooy fexeel ba jaamu yàlla ni nga ko war a jaamu mooy fexeel ba sonn si kurus ba ku la gis xam ne yow mii kat yaa ngi sonn si kurus léegi nag la si des nag mooy xëy jàng xam-xam nag loo si mën a jàng nga jàng ko nag waaye la jiitu si ñaan daal mooy nga nangoo jaamu yàlla te nangoo sel te nangoo jël sa temps si ay waxtu yu guddee bare guddeeg bëccëg nga liggéey si kurus loolu yombul nag ci sëriñ si nag moom moo leen waaw sëñ bi xam naa lépp xajul ci émission bi kay yu bule yi li ci nekk lépp moom mënuñu ko waxtaanee ci benn bis li nga wax sànq rek dinañ jël lépp par pàcc ñu toog fii nii chaque quinzaine de jours ñu invité la nga ñëwaat su ko defee ñu mën a waxtaan ci lu bëree bëri ci sëy ci ndaw ci ki nga xam dañ koo tëkku
ndax yooyu yëpp dafa bokk ci yoo xam-xam yoo xam te ni maanaam da ngeen ci sëgg bu baax di wax ni képp koo xam te ni bëgg nga rek jot sëñ Assane boo ko mënul jot ci turam ci numéro téléphone am mën nga woote ci numéro Khombole Link bi 77 147 01 36 moom mooy sunu serveur koo ci wax di nga jot directrice di nga la mën a partager loolu lépp waaye laa nga woote ci 78 139 03 03 mooy numéro Serigne Assane Pouye numéro Khombole Link moo nekk 77 140 01 36 sëñ bi tey boo doon ñaan askan wi nga xam ñi ngi doon seetaan bañ ñaan nga leen di baaxee ak jigéen ñi nga xam ni aussi bu nu dañoo bëgg a sëy te mënagunoo sëy tey loolu lan nga leen di baaxee ci ñaan ñu mën a tëj émission bi. waaw loolu moom bu dee ñi xam ne dañoo bëgg a sëy moom. loolu moom mënuñu ko may. ndax fuddal la dafa xaw a compliqué. fuddal la waaw. waaye bu fuddaloo moom balaa moo raam nga am jëkkër. waaw waxaat ko internet ci dégg. waaw ma ne fuddal la. bu ñu liggéeyee fuddal la. waaw xam da nga koy fuddaloo sa loxo wala say tànk rek. waaw waaye ñi ma ko mos a jox ñëpp. avant muy rab am nañ jëkkër wax dëgg yàlla. macha allah kon nag ñi saan ñun préparé loolu. waaye nag ñi nga xam ne ay ndaw la noonu tey ko. danaa leen may loo xam ne ku ko jëfandikoo. bés bu nekk boo ko jëfandikoo bés boobu balaa ngaa tëdd di nga jàpp dara di nga am dara. waaw. ay yi may joxe nag ay yëpp si alxuraan ne. ay yëpp 19 araf la. bokk na si bi si des ba si njëkk mooy bismillahi rahmaani rahim. xam naa nañ jël émission spéciale waxtaan si. waxtaan bismillahi rahmaani rahim. beneen ba mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. beneen ba sa topp mooy hasbunallahu wa ni'mal wakil. astaghfirullah. hasbiyallahu la ilaha illa huwa. beneen ba sa topp mooy inna allaha huwa hayyun asiisun. beneen ba sa topp mooy inna allaha huwa hayyun hamidun. beneen ba sa topp mooy inna fatahna laka fathan mubin. beneen ba mooy wa yansuraka allahu nasran aziizan. beneen ba sa topp mooy sayaj'alu allahu ba'dal usri yusran. ginnaaw jafe-jafe bànneex moo beneen ba sa topp mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin. yii yëpp ay baat la yoo xam ne 19 araf la. képp ku xëy balaa nga gën sa néeg nga wax ko benn bu si nekk nga wax ko 19 fois. benn bu si nekk nga wax ko 19 fois. balaa nga dellusiwaat fa nga sa néeg pour tëdd. suñu borom dana amee ko. macha allah. kon nag bokki daal yal na yàlla barkeel. bi nga ñëwee ci Khombole Link ban impression nga am. waaw sant yàlla rek xam nga. nga ñëwee ci studio bi nga dugg see rek. dëgg yàlla man bëriwuma ak dox. ñu ne ma sax koñ bi ndax yaakaar naa ne fii moom bëggul ci Khombole. parce que télé bi daa jaar rek. waaye alhamdulilah yaa noo ngi ñaan daal bu ñu fi ñëwaat yal na fi yeneen matériel yu bees. ñu fi nekk gis daal la suñu xel. wax dëgg yàlla am nañ fi soxna soo xam ne jàmbaar la. ñu góorgóorlu si liggéey bi wax dëgg yàlla te bëgg lu baax te yaatu. moom nga ñaanal suñu borom defal ko tawfeex may ko wér. te may ko njabootam. amiin. studio bi suñu borom def ko ay télé. si barkeb Sëñ Tuubaa lii yéeneem daal si gàttal. yàlla na ko yeneen wax di satu si barkeb bisu gàmm gi ñu jub. yàlla na ko yàlla defal yéene bi yëpp. moom taalibe Sëñ Abdou Karim la. waaw. ndeysaan bu baax. waaw soxna May. ndeysaan di xaritam. walaay ndeysaan. téléphone bi Khombole Link ko ci newoon mais dindi nañ Khombole Link léegi soxna May lañ ca def. walaay téléphone bii ñuy fi caméra yi nii boo ko xoolee gis nga fi dool nii Khombole Link moo ci nekkoon mais dindi nañ Khombole Link yi léegi nag Sëñ Abdou Karim moo ci waaw Sëñ Abdou Karim sëriñ la soxna May xam naa ko bu yàgg nag. ndax sëñ Xaadim mi ma nekkaloon Khombole ab taalibe waaw. waaye siyaare ko wax moom mu wax ma. ñaari yoon la am ak jën rek maa ngi siyaare si Massa Dakar mu ngi ñëw sama kër barki démb rek. mu siy waxtaan. bam naa ma yow de am nga lu jafe sëriñ bi. muy wax na ma si la mi ngeen bokk mu ne ma xas day Sëñ Tuubaa dem si cër. macha allah. wax na ma ko si dañuy bokk. macha allah. yàlla téye na sama bopp ñaan bu ma ko waxee mu ne ma loolu de sëñ Abdou xam nga kañ la ko def. waaw dama si yéen a defal mooy bëgg néegam yi nekk si bunt bi. saa yu mu fa dugg see rek ñoom dinaa wax sa oto sax doo ko taxawal si bunt bi da ngay dugg moom ba si kër. ah macha allah loolu ab cërëb la suñu borom cëralee ci wax moom. dëgg yàlla xam naa si nga bëgg ko baax parce que bu ma ko jëggee siyaare. damaa ñëw si guddi gi tëdd mënuma nelaw. waaw. ma tëdd mënuma nelaw. nit yàlla yi nag moom dama am lu ma xam si ñoom. te bëri na xam naa loolu dañ ko beral benn émission spéciale. waaw xam ne dañuy waxtaan spécial si xutbu yi ak daal di awtaan yi ba si xutbu samaan. Issa Diop ak Sa Diop incha allah daal dañ ko def beneen. émission chaque 15 jours toujours rek da nga koy préparé su ko defee dinañ defar affiche bi teel koo waaj dugal ko ci plateforme yi ñëpp mën koo sant en tout cas sant nañ bu baax a baax dalal Serigne Assane Salam Pouye ku
ku teey nga ku dal nga ku xam li ngay wax la te àndoo pression ci li ngay wax maanaam la ma waxoon si Cheikh Sylla rek loolu gis naa ko ci yow mooy dama ne ko ku am personnalité ak tranquillité nga am teey na dal na loolu nag gis nañ ko ci yow di ñaanal la directrice kër gi yokk bu baax a baax nag ba yéene bi mu am rek ci kër gi yàlla defal ko mu sut lu bare cim xelam yàlla na ko yàlla defal mu nekkoon émission Cëslaay ak Ahmadou Bamba Faye ak Serigne Assane Salam Pouye di wax ni sant nañ bu baax ñi ñu doon topp yëpp ñu ngi leen di gërëm man leen ngeen di escorter ci Khombole Link chaque quinzaine de jours incha allah rabi Serigne Assane dina ñëw fii ñu toog ñu waxtaanaat ci xam-xam yëpp ku ko soxla rek comme ci numéro yi ñu jox sànq mën ngeen ko ceewoo jërë ngeen jëf ba mercredi incha allah ci yeneen émission jërëjëf